auzu billahi mina shaytaani rajim. bisimilahi rahmaani rahim. jamono bi nga xamee ni bii nag sunu maami séeréer yi ñoom Fuuta la ñu nekkoon ak sunu maami tukulóor yi waaye bi l'islam bi commencé jóg empire du Mandinka am éclatement sunu maam yi dañ fee bàyyi ko nag ni ñoom dañuy ñëw ci soowu jant bi uti fi ay tool uti fi ay déeg foo xam ne fi dinañ fa mën a dundee naajement boo ko defee nag laman la ñu àndaloon ñu koy wax laman jegaan ndong muy jegaanoo maat di askanu séeréer yoo xam ne yii tamit booba siin amut saalum amut waaye au tik moo amoon au taaboor au puuma au kare kare au coofaan au soos au simala au baga au patik au leket ak sëy yooyu xeet ñoo nekkoon xeeti séeréer yi boo dem ku ci nekk sa askan mu nga foofa booba siin amagut saalim amagut ñu bàyyi ko Fuuta jaar Kajoor ak Bawol yoon wa metti yàgg lool ci diggante bi mar dab leen amuñu ndox mu ñu naan ñuy dox di lasti di dox ba yegsi ci ay taati guy laman jegaan ndong ni leen nañ leen tëdd fii xaar fi yàlla ndax yoon wi sori na te fi ñu jëm yeggaguñu fa ñu daal di tëdd fa ñu tëdd ay mag faatu nañ fa ak ay gune ndax mar mu metti waaye nañu tëdd nag la ñu jékki-jékki rek ndox tis ci seen kaw ñu daal di xool ni seen benn bar bu génnee ci benn pax rogalaat wàcc jëm si suuf romb leen ci seen diggante ñoom seen biir yaram wéy lerax ak ndox laman jagaan daal di leen waaw yéen de garab gi dafa mel ni am na ndox ba ñu ubbee garab ga ba ñu yéegee ci kaw garab gi yërnu ci lëm bi gis mu fees dell ak ndox ñu jël seeni leket di wëgg di naan di wëgg di naan ba ñoom ñëpp ñu pare ba ñu ko defee nag du seeni gafaga wëggu jur gi foot seeni yére sangu naan ba nga xamee ni bii nag ñoom ñëpp seen biir fees na laman bi ne leen nag kaay leen ma waxal leen tey ñun ñi ànd mooy au Tic mooy au Taaboor mooy au Puuma au Kare Kare xeet wii ñu ànd ñun ñii tey rab wii ngeen gis muy bar bii rombuñu nañu ko ormaal bu ko kenn rey ci ñun képp ku gis ku ko bëgg a rey it nañ ci gaar sa bakkan ndax bu dul woon ak moom tey ñun duñu naan. kon dafa mel ni kon séeréer yi noo jëkk taxaw noo jëkk am kàddu. waaw séeréer yi ñoo jëkk am kàddu waaye maa ngi ñëw di nga gis kàddu ga fa muy ñëw parce que séeréer yi ay laman la ñu woon. ay laman la mooy laman laman mooy détenteur des terres. ok laman bi nga xam ne bi nag moom lañ jiitaloon. mooy laman jegaan ndong. ok ñu koy wax jegaanoo maat. ok ñu ànd nag ñoom ñëpp nag def caravane muy gudd ñu jëm si ci àllub Siin ak Saalum bii bi ñuy ñëwee nag ba yegg si ci boori Kaolack boor yooyu fekk nañ fi ab laman dëkk bu ñuy wax coofak benn dëkk jiituwu ko ci dëkki Sénégal yi maanaam foofu ci coofak googu ñu romb ko fekk nañu beneen laman dëkk bu ñuy wax jooral ku ñuy wax Panja Yaaya Saar ba ñu ko rombee nag la laman bi nag sañ ci benn dëkk foofu nag mooy base histoire Siin ak Saalum fa la tàmbalee. foofu la base bi tàmbalee. mooy Jiloor oo Jiloor boo déggee Jiloor moom la séeréer yi laman jegaan jëkk a sanc ci dëkk bu mu sanc boo déggee ñu ne Siin moo mag ci dëkkuwaay waaye Saalum moo mag ci palukaay foofu mooy dëkk bi ñuy jëkk a sanc li waral Jiloor bi nag bi mu sancee ba toog nga xam ni dafa àndoon ak ay gouverneur am ak intendant yi ko der bi mu ñëwee ba sanc maanaam convoi yi di ñëw ku yegg si rek mu ne la yow fan nga bokk nga ne ko man de Tic laa mu ne demal kër diw moo lay dalal man de Taaboor laa mu ne demal kër diw moo lay dalal. boobu la moo nekkoon Tic ak ay Taaboor ak yooyu. xeet yi kenn ku ci ne sa xeet séeréer. kon ne géwél wala géer wala. déedéet ci xeetu ndey wala ci sa xeetu baay daf ci am ci seen askan. waaw maanaam ni ñu leen doon dàkkantele. yaa ngi dégg. ci séeréer yi da ngay gis séeréer boo xam ne bii Tic la boo xam mu ne oh man de Tic la. ndeysaan am na au Taaboor au Fatick moo waral turu Fatick boo déggee au Fatick foofu la turu Fatick jógee. foofu la turu Fatick jógee kon. au Lagandong foofu la Logandem jóge ok
yooyu ay xeet la ñu woon ñoom ñoo àndoon nag ñëw bi nga xamee ni yegg si nañ nag foofu bërëb boobu ku yegg si laman bi ne la yow fan nga bokk nga ne ko man de Tigla mu ne la demal si diw moo lay dalal yow foo bokk mu ne la man day Taabora mu ne demal si diw moo lay dalal noonu mu doon waxee demal si diw moo lay dalal ñu ne ah laman bi day mi ngi sélectionné mi ngi ràññatle xaajatle moom ñu ne laman jegante xaajilaa Djilor dañuy defar na tur bi mais xaajilaa la mi ngi xaajatle mi ngi sélectionné alors laman bi sañ ci foofu quelque temps mu bàyyi fa puuma yi dem sañ ci dëkk bu ñuy wax Mbassis sañ ci Mbassis continuer progression ba boori Foundiougne mu fekk fa àll bu vierge mu taal àll bi sañ ci fa dëkk nag tudde dëkk boobu Djilor mais Djilor boobu day changé ñaari yoon am na Djilor Jooñit am na Djilor Ambey au Jooñit Samba Sarr séeréer yu bëri dama leen di laaj jooñ nit mais ñu ne ma man xaw ma luy jooñit jooñ boo ko déggee booy gis nga jooñi l'esper yooyu bant yooyu nuroog jooñi l'esper dañ ko Samba Sarr daf ko defoon ay piquet nit mooy ñey jooñ mooy bant bu am ñaari V mais ni baaraam bu def ni comme V nit mooy ñey au jooñit Samba Sarr laman bi mu sañcee foofu nag Samba Sarr boobu moo ko fa njëkk a fekk si ci étranger Samba Sarr nag rëbbukatu ñey la woon mi ngi bàyyee ko woon Jolof di dàq ay ñey ba yegg si Djilor daane fa benn ñey alors ni man daal ñey bi àll bi bëri na ay gibier il faut que ma dem gis borom dëkk bi waxtaan ak moom ndax ma mën fi installé di mën di approvisionner maanaam dund bi et ça c'est levé vers 1182 1183 yàgg na trop kooku Aliou Sarr bi nekk CNG de lutte dama ko dégg ñu posé ko question mu ne man de maa ngi dëkk Djilor Jooñik au Jooñik Samba Sarr ca ñagi ñay Samba Sarr ya dafa defoon ay labyrinthe ñag Djilor defar ko ba nga xam ne bii man su ma sañoon festival mondial bi village yooyu nga xam ne yëpp c'était des sites historiques ñu réadapté ko ba nga xam ne bii tourisme bi sax dina fi mën di dem parce que ay sites historiques yu bëri yu ñu xamul bu ñu continuer si biir waxtaan wi dinañ ci faram fàcce lu bëri loo xam ne lii nit ñi dinañ ci mën a gisee seen bopp wala nit ñi mën ciy jëriñu ba mu ko defee Samba Sarr moomu ñëw ci Laman Jagaat ni ko man de Laman dëkk bi bëri na gibier te bu ma sañoon ngeen dalal ma ci dëkk bi fa ñu taxawoon di waxtaan dafa amoon benn garab taba bu ndaw ñu ngi doon waxtaan ci séeréer Laman Jagaan Samba Sarr ni ko Laman Jagaan garabu taba gi dey dina mos a dooni penc Laman bi ni ko mbaa saaxle googee moo nekk escale bi nekk ca Djilor tey boo demee mbaa saaxle ma nga fa garabu taba la woon garab bu màgg na ba 1925 lañ ko dog bi ñuy defar goudron bi mbaa saaxle ku dëkk Djilor xam nga ko foofu nag mooy fondement wu maanaam histoire Siin ak Saloum ndax ñi falu du ñoon ay séeréer ñoom en peu di ngaabu lañ ne maanaam en peu di ngaabu mooy ñi nga xam ne ñi ay siti Tiré Maxan Traoré lañ ak Massa Soundiata ak Francina Dabo histoire bu mu ci bëggee dugg foofu danaa dellu ci Soundiata Keita ñëw ci Jolofi Massa li waral Jolof tey ba léegi Sénégal kenn duggagu ci li waral histoire Jolof dëgg ndax Massa Jolofi xarekat la woon bu mag a mag a mag Soumanguru Kanté moo ko fal dans le Bundu pour mu ñëw gën a élargir état am parce que boobu Massa Dangaron Toumani mi ngi gént rek ni mi ngi gis Soundiata ci trône bi alors mu yebal seen griot Ñankuma Kokima Doga boobu ba mu demee Soundiata daf ko jàpp en otage moom la ñuy wax Bala Faseke mais Bala Faseke ba léegi traduire nañu ko war nañoo xam lan mooy Bala Faseke Bala Fasa mooy siditi tànk les tendons d'Achille Bala Fasa mooy siditi tànk sigi toog na Kuyaate yoonam dog na moo indi Bala Faseke parce que Bala Faseke mooy Ñankuma Doga bi nga xamee ni bi moom Ñankuma Doga Soumanguru jàpp na ko dafa bënn talon d'Achille yi jëngu ko foofu mu toog mu téye ko fa ne ko yow da nga xam ni kenn warul tëgg sama balafon bi ci la commencé nag xam ni moom comme Soundiata ngi commencé di jël doole ak état boobu
alors mu ne prévenir boppam ni dama yokk sama état envoyé Jolofi Mansa dans le Bundu mu sañ ci Jolof. mais ca jamono yooyu. waaw. ñoom buur yi naka leen daan doxalee ak lan moo doonoon seen jikko ak seen melokaan. waaw gis nga nag buur yi ci bëri amoon nañ sagesse trop daf ci amoon ñoo xam ne ñii yuruñu woon deret yi buur nekk ay tyran nekk ay nit ñu sadiq nangu nguur di tootere waa réew ma nekk ay dictateur mais buur yi ci bëri c'était des sages ku mel ni Sunjata yaru bi mu yoroon xam-xam bi ko yàlla mayoon. Sunjata Keita am na ay déformation Sunjata du tur Sunjata dafa paralysé physiquement socialement et moralement ndax comprendre luñ ba léegi daanaka xamuñu lan moo waral Sunjata Sonko Kutuma sa yaayam princesse la buuru Sangarani moo ko jur ñu koy wax Daamu Sangulande bi mu nga xamee ni bii Farako Maxankeñe mi jur Sunjata jël na ko bi jour bi Sunjata juddoo dafa sab comme gaynde ñu yónni jigéen ni ko demal nga yëgal buur bi ni ko Sonko am na doom population bi ñëpp a ngi teew ñi daaxa jala di noos kooku yegg si rek ni Sonko jur na gaynde alors buur bi ni jur na gaynde mu ne Sonko de rab la jur mu ne waa réew mi est-ce que man rab la ñu ne déedéet mu ne est-ce que man gaynde la ñu ne déedéet mu ne man kooku jur ma ko loolu moo paralysé Sunjata moo waral ñu ne Sonjata Sonko mooy turu yaayam Jato mooy gaynde Sonko jur na rab loolu moo ko indi waaye ñu delluwaat ci histoire bi fële ñooñu nag bi nga xam ne bi Sunjata nangu ci Soumaoro Kanté bëgg taxawalaat état bi gën ko élargir Jolof dafa bañ nangu indépendance am ni man du ma nangu état wu Sunjata je prends mon indépendance bañ ñu ngi yónni woon si dafa Jawara ba mu ñëw Jolof Mansa bañ mu ne ko dañ ma yónni ndaw laa daal di jàll Kayoor ci Mansa Xarjata ba mu ñëwee si Mansa Xarjata waxtaan ak moom Mansa Xarjata ni ko loolu Sunjata wax man ànd naa ci waaye xoolal moo woo sama fanweeri chef de village yi ma dëkkal waxtaan ak ñoom bu ñu d'accord ñu ànd ci daal di leen woo ñoom ñëpp ñu d'accord muy leen kenn ku ne la indi fas muy fanweeri fas ak ñett ñu jox ko si dafa Jawara ak ña nga xam ni mooy impôt yi ñu leen daan jox muy suuf seeg xorom seeg yi ñu leen daan jox ay impôt dañ daan ñoom ñoo naan joxe alors ñu war a delluwaat pour di ko yóbbul Sunjata te ne Jolof Mansa dab leen nag nangu fanweeri fas yaak ñett remplacé ko fanweeri xëj ñu ko nag soo demee ne Sunjata rëbbkat la waaye mënta yor état man nangu naa Jolof maa ko sanc Kajoor maa ko sanc Jaara ak ñoomi maa ko sanc léegi nag loolu la Sunjata yónnee ba ñu ko reyee nag fal Mansa moomi ni Jaara Kajoor di commencé di indi jafe-jafe ñu rey Mansa Xarjata fal leele fuli fag continuer dem Gàmbi sanc fa Jaara ak ñoomi fal jaajaase daal di continuer nag dem ba nga xam ne dugg nañ ci Fuuta jot pël yi di leen ñaan suuf si pël yi bañ moom man nañ ko yooyu. pël yi bañ. waaw li indi Kansala Kansarala on a saisi ce qui nous appartient ñoom bu ñu demee dañu dem bëgg suufu faaro yi tool yi fu ñu mën a béyee installation de l'empire di Ngaabu dañu bëggee fu ñu mën a béyee ñu dugg ci xol yi Fuuta Jalon yi pël yi bañ. ñu dem sañ ci Kankelefa créé nag benn stratégie boo xam ne bi ñu ngi koy fexeel pël yi ba mën a nangu seen suuf bi alors ñu fay yebal benn jigéen muy complété ba benn bés moo xëy jiiñ leen lam yu mag yooyu nga xam ne moom la ñuy takk ci seen takk yi te mu doon lami urus mu indi déclenché guerre nag ba nga xam ne bi gële yi ñoo gënoon a agari ñu préparé woon nañ xeex bi ñu gañ a xeex ba tuddee ko Kansarala saisir nañ suñu alal mooy indi Kansala boobu bu ñu ko defee nag ñu gaaw sañ ci ay dëkk tuddee dëkk ba Kaabo yi booloo fii de ñun ñoo ko moom léegi moo indi Gaabu ki njëkk falu Gaabu Bamba Dala Sané lañ koy wax Bamba Dala Sané Ñanka Mbandi Sané Mala Mané Janké Wali ku déglu Kébé Kanam Manjooba sax bu Moussa Ngom da nga dégg Ñanka Mbandi Saaya Mala Mané Saaya
Janké Wali Saya mi ngi koy wax kooku empire di Ngaabu la foofu nag la éclatement de l'empire di Ngaabu li taxit séeréer yi ak Gelawar yi jaxasoo loolu moo ci am importance moo tax Senghor yàgg insister sur l'éclatement de l'empire di Ngaabu bëgg naa bind benn livre boo xam ne bii damay répondre Senghor bi mu ne je suis le fils de l'histoire et de la géographie vrai le fils de l'histoire et de la géographie Bamba Dolla Sané Yonko Mandi Sané Malam Mané troisième roi di Ngaabu moo jur Maysa Wali Mané bi ñu fal fii tey ñu naan ko Maysa Wali Jonn moo jur Sira Badiaral Mané bi ñu fal Djilor Ambey moom la ñu tuddee bare bi ñu naan Sira Badaral waaye du Badaral Badiar la moom tam ñëkk la ko Badiar mu ngi nekk en face du village de Yupodu foofu la Sira Badiar juddoo di jigéen ji njoo nag ñu koy tooñee montagne bi naan ko Sira Badiar waaye du Sira Badaral Youssou Ndour dégg naa ko mu naan Badiar Badiar di woy montagne ma dem ca tunduwee ñoko la ko Badiar la gi nekk ci biir ñoko la ko ba nekk en face Guinée Bissau en face Guinée Conakry village bi dëkk foofu ñu koy wax Yupodu foofu la ren Sira Badiar Mané juddoo léegi nag la indi éclatement bi Gelawar yi nangu nañ foofu commencé di leen imposer royauté di leen jaay doole commencé leen bëgg nag continuer seen i dictature bi daal ñu mujj sonn di leen jël ay mbindaan di jël ay jaam di takk ay jabar mais ñoom doxaluñ ko ci yoon parce que ñoom buñ ji ay soxna sax duñ leen ko may. mais nan lañ ko daan doxalee ñoom. Gelawar yi Gelawar boo déggee mooy xarekat mooy borom doole. koo xam ne que da daan moyal ko amul doole doo ko mën da nga daan wér ba tëdd jot bu tëggum dëndam ni jóg leen tey ko fi fanaan dib jaam jàmbaar yoo toog xare ñu jàpp leen def ay jaam loolu ku amul doole doo ko mën loolu mooy moyal ñooñu dañ daan xare di moyal di nangu ay suuf di nangu ay alal pour doole nag pël yi nangu seen dëkk nag di leen nekk nag seen i serviteur li indi catastrophe bi mooy daf ci am benn xale pël boo xam ne dafa gisoon benn jigéen ci jigéeni Gelawar yi mu bëgg beneen fu ñëw ci teen bi fekk leen fa ñu dàq ko muy leen ne gis nga yéen li ngeen di def tegu leen ko si yoon ñun bu ñu bëggee ci yéen ay soxna ngeen bañ te man dama bëgg ay fa ngeen may ma ko jigéeni Gelawar yi sànni seen paan yi si biir ndox biir teen ba daal di yuuxu daaw dem ci Mame Janké Wali ni ko pël bi toroxal nañu pël bi wax nañu lu bon kii nga xam ni kii ku dara nangam nar ko ba bay daanu ci suuf di xelongoo ndax li pël bi ni dina takk ci ñoom Janké Wali ne léegi comme tooñ nañ leen dem leen ngeen dagg seen dugub bi dem leen ngeen buddi seen gerte yi ngeen jox ngooñ yi seen nag yi ak seen xar yi ak seen jur gi awa moo indi Kédoo Kana Manjooba maaloo Damba Diiré maru banta Damba Diiré woy boobu yaa ngi ngeen dégg woy cosaan boobu foofu la bàyyi koo ba ko defee nag pël yi am lu leen naqari daal di daw yët ci kaw dëkk bu ñuy wax wooy ak biraasu laqatu fa di neexal almaami Timbo ñu ko wax almaami Sori ko neexal ba almaami may leen daal gàllaaj may leen ay ngànnaay xamal ni leen nag suuf bi ma leen di jox bu ngeen duggee biir empire di Ngaabu su ngeen ko suyee bu guddee bu ngeen tëddee bu bërsëtee bu ngeen yeewoo kenn du leen gis ah Gelawar yi ñoom seen jalan yaa ngi gis xare bi leen di nar a attaqué waaye du ñu gis dara bu éclaireur yi demee du ñu gis dara pël yi di ñëw ba fajar la ñuy dal ci seen kaw xare ba métti lool xare ba métti ba diggante midi ñu replier parce que ñi ñuy xeexal gisuñu ko ca la Janké Wali wooyee Samba Meew Senghor mooy maami Senghor mi tey woo Kalinkuye Sané taawam ni ko fexe leen bi ngeen dindi jigéen ñi wérul yi nekk ci biir tata bi yëpp Gelawar yi te ngeen génne xale yi ndaw yi am 8 ans ak alal yeeg arme yeeg lépp lu ngeen mën a yóbbu mais poudre bi yëpp ngeen wëraleel ma ko nag tata bi ba mu daj parce que ñi ñuy xareel du ñu ay nit mënuñu leen a teg bët su ngeen génnee fii ngeen dem ba dëkk bu ñu naan Sumakunda ngeen taxaw fa su ngeen gisee tata bi tàkk rek fax leen lii moo indi éclatement de l'empire di Ngaabu ñi àndoon Samba Meew Senghor moo ci jiitu woon moo doonoon mag moom la Janké Wali ni woon fépp foo mën a dem Gelawar yi na nga ma leen dëkkal ci boori ndox ndax foofu la ñuy amee seen bonheur fexeel it bu leen pël yi captivé
ndax bés bu leen pël yi captivé gi Gelawar jeex rawalal ma leen ñooñu ñoo échappé muy Samba Mère Senghor keneen ku yeesaane taawu jànke waali kenn ambey mi ñuy tuddee mbéy Saalum mbéy la tudd kenn mbéy la tudd mooy yaari Sira Badiar Mané moom la ñuy tuddee mbéy kenn mbéy moo waral ñu naan Djilor ambey kenn ambey moom la ñuy tuddee maanaam Saalum gépp région bi bu ñuy falee ren bi moom la tuddee woon réew ma nga dégg dégg nañu naan jëree nga mbéy fas yaa nga réeri mbéy kooku mooy El Hadji Ibrahima Samb ñu tuddee ko Baye Niass Samb tey doomi Kaolack moo fi toog ak yéen surtout Kaolack waaye daal dafa mel ni man ni ma la déggee. dafa mel ni kon daal ca jamono yooyu dafa mel ni séeréer yi ñoo fi tegoon tànk séeréer yi seen bopp. waaw damay yegg si. parce que séeréer yi boobu doonuñu Gelawar. ñi moo fi tegoon tànk. ñoo fi dëkkoon waaye ñoo dëkkoon ci côté maanaam Siin ak Saalum. waaye ñoo fi ëppoon doole. boobu ñoom duñu xerekat séeréer yi ñu paisible lañ ndeysaan xamuñu woon affaire yi royaume li nga xamoon laman jaraaf saltige sandigi jarnu ñooñu lañ xamoon moom lañ daan fal ay dumay tànk ak seen i bëj jëwel ok waaw mais royauté ak xeex ak xare waaw ñoom loolu newuñ woon seen programme ay nit ñu paisible la woon c'était des sédentaires bay napp sàmm daal loolu moo nekkoon seen tund ñu daan dëkk si jàmbur seen jàmbur amuñu woon benn problème ñoom boo gisee ñu bàyyi ko Fuuta yëngu-yëngu yi commencé woon ak problème yooyu moo taxoon ñoom ñu toxu wàllu si ñëw ci soowu jant bi. kon daal mën naa wax ni tukulóor ak séeréer yàgg neen méngoo waaye tamit séeréer ak pël yeeg tukulóor yàgg neen méngoo. waaw loolu Cheikh Anta wax na ci lu bëree bëri. xam nga histoire. nettali ko yow mi koy nettali fekkee woo ko. kala ko nettali fekkee woo ko. ko ko nettali fekkee woo ko. donc soo ciy wax da nga ciy wax la nga xam. te Cheikh Anta Diop dafa bind lu bëri ci histoire. ndeysaan. ñu may déglu am na ñu ma gën a xam man li may wax. waaye nag comme damaa dem ba ci famille Ngoumba Djilor. ku ñuy wax Ndéna Faye di professeur de musique papaam di historien góor gi Mamadou Faye yàlla ko yàlla xare àjjana. amiin xam nga man jàgg wala yàlla ma jur mu ne ma histoire Siin ak Saalum dafa yàqu. mu ne histoire Siin ak Saalum dafa yàqu par la négligence de ses enfants. te il faut mu am ko redresser ndax seen 5 bu station Kaolack Djilor amu fa place pour mën a nettali correctement l'histoire authentique du Siin et du Saloum. waaw ndax dama jàng benn livre histoire. 3e édition ñu koy jàngal xale yi. ñu benn tubaab ko bind je ne sais pas mu ngi naan l'empereur de Lampedingabou avait rêvé d'un beau pays qui s'appelle Mbissel et il demanda au prince héritier Maïssa Wali d'aller conquérir ce beau pays. Maïssa Wali partit avec ses 3 sœurs Sinameew Kulor Emeew et Sira Badiar. Et plus tard Bogar Ben Faye se maria avec Sinameew. loolu bu ñu yóbboo ñu dem académie ñu dindi ko. ñu dem ñu dindi ko. académie dindi ko. loolu ñu jàngal xale yi. nañ ko dindi. Mbissel du gént. Maïssa Wali Sinameew moo ko jur mooy yaayam. Sira Badiar moom ñoo bokk baay te bokk na yaay. Siin Maïssa Wali moom la tuddee yaayam muy royaume moom. Sira Badiar Mané mbéy la tuddee yaayam muy kenn ambey. Saloum soirée plus tard la ñëw. li indi Saloum yooyu yëpp dañ ci yegg si bu ñu ci temps bi mayee. xam nga Mbissel baatu mandenke la mooy monté mooy jal Mbisseloo juuso sumaya baake a Maïssa Wali silata lumina loolu Sinameew moo defoon discours am mu ne Mbisseloo jal nanu jël Maïssa Wali teg ci kaw jal ba comme nit ñi def pyramide bi ñuy Maïssa Wali def Maïssa Wali noonu lañ ko def jël Maïssa Wali teg ci kaw loolu mooy Mbisseloo mooy Mbissel c'est un tas de sable bu ngi jël Maïssa Wali teg ca kaw mu ne Mbisseloo juusoo sumaya baake a Maïssa Wali silata lumina maa ngi leen di sant di leen gërëm tey bi ngeen falee Maïssa Wali fii mais dañ ko bañu leen fal gi fële ca Djilor bi ko seer bi déggee mu ne in wa maago fu e wa meek foop e jege jàmm yéen ñi nekk foofu am ñu nekk fii nañ dëkk si jàmm moo tax Siin Sira Badiar ak Maïssa Wali dund nañ ba génn àddina mosuñu def xare waaw mosuñu def xare te Maïssa Wali moo waral turu Njaajaan bii tey waaw mais dama bëggoon rek commencé di dem ba may yegg si foofu am na solo ndax
boo gisee ma indi installé séeréer yi dem jëli empire di ngaabu dama bëgg temps bi kii su fekkee ne nag dinañ am largement nag oui pour mën décortiquer benn par benn Oui. lu ci nekk ñu ko toj mais damay briefing nii rek toujours maanaam di ko tënkaale en même waaw temps. damay tënk rek toujours waaw ndax bu ma bëggee jël histoire bi tëpp day métti léegi nag bi nga xamee ni éclat bi am na Samba Senghor moom mooy jiite woon maanaam tey Gelawar yooyu moom tamit nekk sous la direction de Samba Senghor li tax Senghor ni je suis le fils de l'histoire et de la géographie Senghor. waaw Samba Senghor moo njëkk a sanc dëkk bu ñuy wax Balingoor Balingoor luum la ko sancal mooy Balingoor ga ci Casamance ñu jege fa ñu sancal Jigimaar luum dëkk bu ñuy wax Jigimaar ñu bàyyee ko fa ñu sancal Kande luum Kandikunda ñu bàyyee ko fa bu fekk ñëw ba boori Gàmbi mu sancal Kolar Omeew dëkk bu ñuy wax Kolar continuer jëm si boori Foundiougne ñu sanc fa dëkk bu ñuy wax Badala boobu moom la séeréer yi déformé tuddee ko Mbam mooy foofu ñoom Mbam Njambaan dëkk ah Mame Niambane. waaw mbooy Mbam d'accord. ba ñu fa bàyyeekoo la jéggi dex gi yegg si dëkk sanc Baye Baye foofu la leen Laman Jegaan fekk léegi nag ñoom Gelawar yi ba ñu bàyyee ko foofu ba sancal ñooñu ñëpp bi ñuy traversé doxu mbil gi ci la taw jànki wàlli faatu ndax dañoo xëy ndékkee dëkk bu ñuy wax jafe-jafe caagri bi ñuy jéggi dex yi la yarwaago gi Kalinkuyé daal di wàccu bi mu wàccee caagri bi mu def ay donj yi di màgg ba rocher yi jaaxal leen am na ay pêcheurs yoo xam ni dem nañu foofu ci dex gi jël fa ci rocher yooyu defoon ko ay wos waaye à chaque fois dëkk bi di tàkk bu ñu mujj jëlaat doj yooyu teeloo ko fa scientifique yi bu ñu mënoon dem si dex yi yarwaago gi xeer yooyu cosaan la yàgg na fa taw jànki wàllu ñu koy wax Kalinkuyé moo wàccu woon caagri affaire ba métamorphosé wu di doon ay doom Kalinkuyé Sané moobu yeggul ci séeréer yi moom bi mu jéggee dex gi la fatu ñu sanc fa dëkk tuddee ko Baye yooyu yëpp c'est contrôlable parce que Baye dëkk village yëpp ñu ngi fii jusqu'à présent foofu it fa la Kena Mbay mi ñu tuddee Mbay faatoo ñu denc ko fa bi nga xamee ni bi Laman Jegaan digg na nit ni am na ay gan yu dugg si ci dëkk bi ay Gelawar lañ mu dem seeti leen bi mu ñëwee seeti leen gis ni ñi ay Gelawar lañ ay xarekat lañ mu waxtaan ak ñoom ni leen man kat may borom dëkk bi maag sabay bokk ñoo fi ne ñu ne ko nag ñun dañu ñëwoon ci dëkk bi bon ay Gelawar lañ empire bi éclaté mais dañ doon ut royaume fu ñu mën a faloo am na détail bu ndaw bu ñu war a leeral encore maanaam sant jonn bi ci Maysa Waly waaw Maysa Waly santul jonn santul jonn. déedéet Maysa Waly maane la sant mais dañuy wax ne Maysa Waly jonn la sant. déedéet jonn boobu coup d'état la ah d'accord c'est un coup boo xam ne bi nit ñi xamuñ ko jon boo ko déggee xam nga wax dafa jafe nit ñi mën naa wax sax ñu mere ma waaye il faut rétablir la vérité te histoire tant que amul vérité am na yu ñu ci kii rek nit ñi duñu xam dëgg la. bi ñu yegsee Djilor nga xam ni ñoom ay Gelawar lañ ñu war a fal Maysa Waly avait 18 ans champion de lutte la woon la ko dalee Bani Toubacouta ñoom Bato foofu yëpp champion de lutte la woon moo leen mënoon ñoom Bombardier yi ngay dégg ñoom Yékini ñi dañoo doon bëre bu yàgg a yàgg ci suñu maam Jole fi maam sa yaa ngi dégg ba mu ko defee Laman Jegaan bi mu ñëwee visiter ci Gelawar yooyu dafa waxtaan ak ñoom moom bi mu gisee Séré Badiar dafa am ci moom cofeel ndax Séré Badiar dafa rafet mu ne ko dinaa fi dellusiwaat semaine prochaine ba mu dellusee semaine prochaine ba da koo may lengo or daal di leen dalal ba mu ko defee nag Gelawar yi exigé ni ñoom dañu bëgg a créer royaume ñu ne séeréer yi ñu ne comme ñoom ñooy fal parce que jaraaf yi saltige yi ak Gelawar yi ñoom ñooy fal ñoom ñoo yore assemblée nationale yi ñoo yore daal maanaam mbiru état bi ak lamaama bi muy détenteur des terres ñoom nag bu ñu neexee ñu doon ay Gelawar waaye ñoom ñooy fal ñu ne dañuy fal Séré Badiar sino meew mer yaayu Maysa Waly mu ne Maysa Waly di champion am 18 ans ngeen di fal jigéen joo xam ne ji mag la sax daanaka donc da ngeen war a fal kii comme nag Laman bi dafa bëggoon xale bale séeréer yi def complot ñu ne kii jon la séeréer yi def complot. waaw ñu ne jon la ok jon boobu séeréer yi dañ ko déformé gis nga comme ni ma la waxee léegi Badala dañoo yàq tur bi tuddee ko Mbambalam waaw or que Badala au bord de la mer Badala ok boo demee ba ma ko dégg Badala buggu waaw Badala dañuy déformé tur yu bëri dañ ko defar gis nga Djilor ndeysaan xaa Jila la léegi ñu ne oo Djilor
xam nga déformé la ba ñu ne kii joola ñu indi ko problème ba indi histoire bi ñu xàjjatloo alors Samba Senghor ni mën na nekk comme ñoom ay Gelawar lañ Sira Badiane Mané ak Maysa Wali nga bokk bàyyi ñoom dañu war a falu mais comme kii jigéen la te mooy mag nañu ko fal ñu fal ko Djilor. nu taxaw foofu daal jëlaat kenn ci 88 628 14 14 kon daal dafa mel ni jigéen ñi yàgg neen bañ di xeex. waaw parce que jigéen ñi seen doom yi ñoo daan falu maanaam sa doomu jigéen moo daan falu boobu. waaw parce que jigéen càmmiñam maanaam nijaay maanaam jarbaatama daan falu mais dama bëggoon dikk si bi ñu falee Sira Badiane Mané ba Lamane Diégane jël ko maanaam listu buur yi nga xam ne yi ñoo jaar Djilor ñu lay déglu dégg ci seen bopp gis ci seen bopp maa ngi 3 sites historiques liste Djilor Ambey di Djilor Diognic liste Kahone ak liste Mbissel liste yooyu mooy buur yi nga xam ne ñoom ñoo jaar ci état yooyu. ok bon Sira Badiane Mané moom la ñu njëkk a fal Djilor mu taawloo ak Lamane Diégane waa Kumboof Ndong Diégane Kumba Biram Ndong Mama Diassa Jin Ndong Njambe Kambaay Ndong Masa Ndambaaw Ndong Masa Awma Ndong Masa Jurunko Ndong Biram Jiga Ndong Mbon Diop Lattiloor Ndong ma Fall Koddu Biige Fall Walke Mbooj Man Anta Mbooj Biram Mbooj Koddu Sengaan Kee Njaay Kee Jaxar Mbooj Fara Mayee Sa Mbooj Jingali Aram Bakar Mbooj Kumba Ndaama Mbooj Mbarka Yaasin Mbooj Sa Mbooj Sira Ndaw Mbooj Sa Mbooj Sira Aysa Mbooj Bale Adam Njaay Penda Coro Fall Samba Lawbe Fall ak Sajuka Njaay Kuli Xoyaan Njaay Kuli Naabo Njaay Biram Njéeme Ñaxana Njaay Neene Lingeer Njaay Sajuka Njaay Saju Kumaru Njaay Wal Mbule Mbooj ak Amasiga Diouf Giran Njaay Ardu Dëgën Mbooj Njéeme Juunu Ndaw Den Kuma Njaay Faragedel Mbooj Alpha Sa Mbooj Sira Mbooj ñii foofu la yem ci Sira Mbooj mooy liste bu waaw ci Sira Mbooj mooy Alpha Sa Mbooj Sira Mbooj liste des anciens bourgs de Djilor Ambey di Diognic. Ils ont été couronnés légalement par la coutume transhumance du pays sérère à Djilor Ambey di Diognic. mooy liste bi mooy liste bu ku ne mën nga ci gis sa bopp. et liste ancien buuri Kahone yi. ndeysaan ku ne xam ne ni Soundiata Keita moo nekkoon empire du Mandeng. aéroport Kaolack ba ngay gis ñu koy wax Kanda. waaw soo demee ñu ngi naan dëkk fii mooy Kuyong fii mooy Kuyong mais Kuyong moom mooy fondateur maanaam Njob googu nag moom la Mbégaan Ndangu ci Ely Bana Moussa dem sëñ ci Kahone moo tax mu bëgg a nettali histoire Kahone tàmbalee ko ci Kuyong Keita. gis nga boo gisee ma dëkk ci histoire bëgg a dëkk ci histoire Mbégaan ndax dama bañ temps bi dem. waaw te xaw ma émission bi naka lay duré. dafa am nag tuuti ci histoire Sine ak Saloum 101 ans d'histoire bu réer historiens yu bëri ndax dugguñ ci woon. ñoom Birame Jëbe Seck ñoom Garana Boy historiens yi Sine ak Saloum dañu yem ci histoire Mbégaan 1313. 1313. waaw. mais loolu yàgg na de. waaw waaye am na lu ko jiitu am na téeméeri at ak benn lu ko jiitu. ah bon. waaw loolu lan la woon. mooy Ndiob le village de Ndiob bi mooy wax muy 3e palukaay boo xam ne bii Gelawar yi ñoo ko sanc. boobu quelle année. loolu 1185 lay doon. 1185 bi nga xam ne bi fal nañu Maysa Wali. 1185. waaw bi ñu falee Maysa Wali ñu ngi ko intronisé 1185. oui. yaa ngi dégg. waaw bi ñu ko intronisé Sira Badiane ñu ngi ko fal moom it même année bi mais bi ñu leen intronisé dañoo gént. xare benn attaque boo xam ne bii bés bu ñëwee ci seen kaw. du baax ñoom ñëpp da leen ba nga xamee ne bii fan la ñu Sira Badiane Mané intronisé Kular meew ca Kular Maysa Wali ca Mbissel ñoom ñetti Gelawar yi dañoo géntandoo benn xare boo xam ne bii dina leen dal ci seen kaw bés a ngi ñëw te ci penk bi lay jógee alors ñu dajee Djilor Ambey ci Sira Badiane def seen waxtaan foofu ñu ne kon dañuy set ci mbedd dëkk boo xam ne bii dañ koy def avant garde dëkk boobu mooy fii tey camp d'aviation bu Kaolack nekk ñu koy wax Kanda mu am benn Gelawar bu bàyyee ko woon empire du Mandeng ñu koy wax Kuyong Keita bi mu ñëwee ñu sancal ko dëkk boobu ñuy wax Ndiob dëkk ba dafa amoon garabi Dakar gu fa newoon ñu def fa seeni xërëm nekk fa Kuyong Keita boobu dafa def juróom-ñeenti at mu génn àddina
mu am Gelawar bu nekk Koungheul Socé ndax Gelawar yi ñi nga xam ne ñu askanoo ci Sara Franc Camara ñooñu bi ñu bàyyee ko Ampeg Mandang bi sanc Ndungu Siin Njambur Pan ba yegg si Koungheul. foofu lañ nekk Koungheul Socé tey boo demee ñi sant Kimbing Camara Yimbing Tang Camara ñooñu seen cosaan ñu ngi foofu ba tey. waaw sama papa Mamadou Faye daana ma nee na ma ñoom boo Camara fekk na fa ñoo xam ne ñi Gelawar yooyu ba léegi seen cosaan ma fa nekk njëli ku ñuy wax Yimbing Camara. muy 2e roi bu Ndiob. moom lañ daan wax Yimbing Kéemaan. Yimbing Kéemaan boobu moom it jenn te xarewut ci les Saloum Soirée bàyyee ko dëkk bu ñuy wax Bambugu Jaaxa ci biir Gambie Saloum Soirée nag histoire spéciale la am. l'islam kenn jëkk ku ko sanc fii ci Sénégal. l'islam. moo tax turam sax fi ba tey. moo tax Saloum du fay mukk. soo déggee Pakala. waaw Saloum mooy Pakala moom ci boppam la ñuy wax ni Pakala. parce que dafa pakk Gelawar yi moom lay géntoon auparavant. mais moom bu muy digg. indiwul arme mais dafa indi xam-xam. d'accord xam-xamu lasaraar xërëm. am na bërëb boo xam ne mi ngi Joloor am na waa Joloor boo laajoo duñ ko xam mu ngi tudd xerxe. foofu la ñuy defee turum pëj. xerxe boobu boo ko déggee mooy tegu fas. Saloum bi mu ñëwee sans autorisation Gelawar yi sañcoon dëkk bi. moom dafa ñëw tuubloo waa dëkk bi. dafa ñëw tuubloo waa dëkk bi. waxtaan ak ñoom. waaw tuubloo leen. jamono boobu ñi fa dëkkoon. mooy xeet yi Ngom. Maar. Kitaan. Saañ. Mbaan. Ndeen. Foon. Kama. Jaase. Pao. Soza. ñooñu jamono boobu Saloum di ñëw foofu. ñooñu la fekk ñi ngi dëkkoon ci dëkk boobu. ku ci nekk war nga may gis sa bopp ni cosaan boobu kon yàgg na mu tuubloo waa dëkk ba. tuubloo waa dëkk ba yëpp. tuubloo waa dëkk ba.